nekk seen passion ni ma waxoon ne bala ngay àgg ci fatx da nga boole cawarte goo xam ne yow sa bopp dana la jaaxal ak ragal goo xam ne yow sa bopp dana la jaaxal ba sa fit dootu dal mukk boole ko maanaam mbëggeel bëgg goo xam ne dootu bàyyi dara ci sa xol waxoon na ne sëñ bi ci tàmbaleem mas na toog ak sëñ Ibra Faati ak sëñ Gaawaan ak sëñ Masamba wóoratuma sax sëñ Masamba nga jëm déet waaye ci bokkam yooyu ku ci nekk mu ne la ma diw xam na xanaa bëgg nga ma de nga ne ko waaw lool ba ñu daj mu ne leen man de bëgguma leen ñu sëgg mu ne man bëgguma dara lu dul yàlla mënuma bëgg dara lu dul yàlla première leçon wane na ne ku demee ne moom amul benn bëgg-bëgg bu dul yàlla yàlla dong lay bëgg kon buñ ne bëgg yàlla mun la ànd ci xol ak bëgg àdduna ni safara ak ndox tëlee bokkee leen ndab ki bëgg yàlla dëgg dana bëgg yàlla ba dootu tàggal dootu yëg coono dootu yëg ngëment dootu yëg bànneex ak mosam sax day dañ dootu xàmmee suukar ak kaani foofu boo fa àggee da nga mar yàlla mar boo xam ne da nga mel ne liir boo xam ne gëj na gis yaayam kenn xamul nga am loo nam te xamuloo fu mu nekk da nga dem ba mel ne ku tes bëti moom lañ tuddee xaadisul walahaan gaa yi yàlla yi bari na ci ñi ca jaar ne dégg ñu ne si Ahmadul Badawi radiyallahu anhu toll na jamono boo xam ne bu dikkee dem wéet fu kenn newul du ko doy day yéeg ci kaw terrasse yi gën a kawe day taxaw jonn janloog benn tomb ci asamaan si rek benn diggante bu gàtt ci asamaan si xool ko du xef du yëngu du wàcc ay weeri weer ba mu yàgg nit ñi di fab seeni doom di ko dékk mu di leen ko ñaan mu di leen ñaanal ba jamono ya muy wàcce naka noonu dégg ngeen ñu ne si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu moom itam am na jamono bopp yàlla baal ma ko dañ daan wax dafa Mor Anta Sali bi ci njaal beenam la mar gi mu maroon yàlla leer gi mu daan séentu xamagul fu mu ko féete ni mu ko misaale woon ne dama mel ne ku ñuy woo ngay dégg baat bi te xamuloo ki lay woo fu mu ne daf daan jékki-jékki ne bërët di waaxu moo xam ne jëm ci àll bi rek jëm benn direction bi yàgg mu jékki-jékki ne teret dal di njuuy jëmati feneen ba ñu ne kii àndul ak xelam kii xamul lu muy def am na soxna su ma mas a nettali soxna su mag a mag a mag nee na booba gone la nee na booba dañ daan wax man it bi ma koy nettali xale la mu ni dañ daan wax doofu Mor Anta Sali bi nee na bu ñu ko masaan seen dañuy daw ci àll bi nee na am na jamono benn bis bi fu ma ko ñemee xam ne du dóore nee dañoo toog jëm ci àll ba toog di waxtaan di foofu mu jëm si ci ñun ay garab yu gàtt dox suñu diggante ba gisuñu ko bi mu ne tëccët ci ñun ñu ne dof baa ngoog tëb nee na ma daw daal di daanu mu romb ma xool ma sax ma ne dof bi du dóore nee na waa dof bi daal du dóore nee na booba lañ ko ñemee kon nit ki li ma misaale woon ne nit ki bala àgg ci fatu ak bu àggee ci fatu xatar boobu muy dugg dana ci dem ba foo xam ne suñu borom bu ko ubbilee secret yi yépp day xam lu nekk lëm ci bëgg bu ko bëggee nan lay def mu mel ne karaama wala jabar wala jinne joo xam ne lu ko neex def bu nee butéel bi nekkal doj mu nekk ko bu dee yet bi nekkal jaan mu nekk ko te foofu bu amul ku ko xettali day mujj nekk jabar ndax jeng gi muy jeng jëm ci yooyu mu neex ko suñu borom daf koy bàyyeeg yooye boo boobaa nag day daal di mujj nekk koo xam ne kii dafay amee ay turi yàlla ak i turi jinne ak i turi rawaan di jëf lu ko soob ci doomu aadama yi di mën leen a tàggat ñu topp ko mën leen faj aajo yi mën a def yu nekk te gisul yàlla déggul yàlla ma ne nag kon ki gën a texe ci mbindeef yi mooy ki gën a bëgg yàlla gën a aju ci yàlla xam ne boole bu ko dara kooku dana dem ba di janloog xadaratu rububiya taar bi mu taaru rafetaay bi mu rafet nga xam ne waxuma la xadara ba ci boppam waaye ñi fay jógee suñu borom dana bind mbindeef moo xam ne bu waxee ak yow rek te gisuloo ko neexaayu wax ji da nga fa jógee nangami weer boo déggee nit ko wax da ngay bëgg a wàccu ndax waxi nit ñi day naqari fi yow nga xam ne jamaalul xadaratu rububiya rafetaayu péey ba da yéeme koo xam ne ku ca sa kàttan àggul ci dékku ko boo demee seey nga xam ne Seydina Jibril mi nga xam ne suñu borom bind na ko bind bu kéemaane te mu miin pays ba di ko yonent bi sallallahu taala wa sallam daan gis bu daawul dikkee meloo dexeetul kalbi wala dikkeewul comme ni mu ko ñaane woon te mu wan feeñoo ko muy meloo ko yàlla bind dëgg nga xam ne dafay yéeme ba ku ko gis dal di dee day meloo xam ne moo gën a rafet lépp lu nit mën a xalaat
rafetaayu meloo tax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu toogee diir gisu ko daf ko nam ba xamatul lu muy def waxtu mu ko njëkkaatee gisee dafa ne ko cey Jibril ni ma la demee woon doy na waar mu ne ko maa la gënoon a nam fuuf waaye dama sañu doon a ñëw te aw ma ndigal kon jamaalul xadrat rububiyya bépp jàmm ko suñu borom muññil nga mën faa dem di ko contempler di ko seet da nga gis lu yéeme ma ne da nga dégg mbindeef mu wax te gisuloo ko wax ja neex fi yow ba boo fa jógee boo déggee nit wax da ngay bëgg a wàccu ndax naqari waayu waxi nit ñi